ana buur yàlla képp moo mat fu muy feeñee si xissatu Seydina Yuusuf boo xoolee ne bil na leen seeni pexe ba noppi ba Seydina Yaqub boole leen ak Seydina Yuusuf dañu koo bëggoon rey la ko bëggoon def am kenn ci ñoom koo xam ne ndeysaan xolam dafa amoon yërmande tey dañ kaa boole woon ak Seydina Yuusuf mu ne leen laa taqtulu Yuusuf yéen kat digal ngeen ma ne Seydina Yuusuf mi kenn du ko rey kon nag ngir yàlla bu leen ko rey moo tax wa taraknaa Yuusuf inda mataainaa fa akalahu siibu boobu door a ñëw bi ñu wàññi koo jël ko ñu ne kon nan ko tàbbal ci biir teen waaye nan ko doon tàbbal ci biir teen dafa doy waar lool wax ne ne danoo yeew loxo yi ci baat bi takk tànk yi yor ko ci benn buum tiimale ko ci teen bi kaw gi dafa yaatu waaye biir bi dafa xat ndox mu weex moo fa nekkoon ndox mu weex xat ndox moo xam ne maaralitaal waliyasu billah biñ ko yoree ci buum gi Seydina Yuusuf day jàpp ne dañuy yor buum gi ba mu àgg ca suufal teen ba waaye buum gi daa xaaj rek ñu dagg ko Seydina Yuusuf daal di tàbbi waaye wax na ne booy liir xisasul anbiya yàlla dafa yebal aw ndawam mu def ko benn xeer boo xam ne ba egsi rek Seydina Yuusuf ci la gaaw taxaw ba tax na dara jotu ko wax na ne tamit mbub mi sax dañ kaa simi woon mu ne leen ay waay ngir yàlla suturaa leen ma jox leen ma sama yére yéen samay mbokk jox leen ma sama yére ngir ma mënte suturawu ñu ne ko déedéet daal di nangu mbub ma simi ko biñ simee mbub mi yaram ma ne leen ko dugale ci biir teen bi wa iyaasu billah allahu akbar kon ndekete yow ay mbokk yàgg na ma ñaanante seen biir kon ay mbokk dara jigu la du bëggante rek ni alxuraan waxee waaye waxuma la ay mbokk sax waaye ay jullit dañoo war a bëggante war a def seen mbokk benn ndax innamal mu'minuuna ixwa lañu alxuraan wax jullit yëpp ay mbokk lañ kon fa aslihu bayna axawaykum waaye jullit tey moom wax dëgg yàlla war nañoo xoolaat suñu taxawaay bu baax a baax kon foofu dañuy taxaw tuuti rek fàttali ko wàllum asaka yi képp koo xam ne yaa ngi ci yoon di ñëw génne ko koo taseel xam ne kii day laaj asaka nga dem jox ko bala yees ndax boo xasee ba julli ba noppi kat wax dëgg yàlla yaakaar naa amatul njariñ fekkee ne tamit fàtte ko bu indaale si jumaa ji am na commission bu fi taxaw boo xam ne moo ko dajale ñii wër asaka di ko laaj bu ndikkee ñu jox leen ko kon loolu ñu ngi leen di fàttali bu baax a baax waaye ñu xamante ci foofu ne ndekete yàlla képp moo man ñoom bi ñu ko jëlee simi ko yeew ko tabal ko ci biir teen bi danoo jël mbubb ma nag ana lu def si mbubb mi ndax seen waajur Yaqub waxoon ne leen damaa ragal su ma leen ko bàyyilee ci li nga lekk ko ñu rey benn gàtt ci nekk ñeneen ñi ñettilee jël simis bi jël deretu gàtt bi taqal ko ci ne nan dem comme que suñu papa moom la gën a bëgg ci ñun bu naagee na ko ci li nga lekk na ko ndax kat bi ñuy dem waxoon nañu ne damaa ragal ci li nga lekk ko biñ dikkee ci seen waajur woowee muy Seydina Yaqub ñu ko ñun kat aw la yéwén lan la diggoon kat yàlla def na ci aw ay ndax Seydina Yuusuf kat ñun danoon àggoon fee doon ko simi suñu yére wàccoon ko fa wax seeni wax ba ci li nga jàpp lekk ko mbubb mi nag mi ngi nii waaye lu tax yàlla képp moo man bi nekkoon mbubb mi ngi nii ba Seydina Yaqub xool ko dafa waaru li ko tax a waaru mooy ak tilim ndaka lay mën a lekk nit koo xam ne sol na ay yéreem te yére ya xotteeku ak tilim nu mën a lekkee nit koo xam ne sol na ay yéreem te yére xotteeku loolu rek moo ko jaaxal kon ñooñu danoo matul waaye bu matoon dañuy xottite yére yi ba noppi taxal ko deret su naagee ko ci liggéey lekk na ko kon moo tax ñooñu tamit war na dégg ci ñoom ne nit ki yenn saa yi bu lay jiitu di lay wax naan la man xam naa sax maa ngi lay wax naan waaye xam naa sax doo ma gëm wala ay dénk leen ma naan waaye xam naa doo leen ma gëm sax man soo leen ma wóolu woon di wax yooyu doomu aadama daf kaa war a moytandiku ndax ñoom bi ñuy wax wa ma anta bi muminin lana wala kunna sadiqin doona wax
waajur na ko ñun kat lii ñu lay wax lépp nag xam na ne sax na doo ñu gëm doon ñu wax nañ dëgg yow kay waxa sa wax rek bu la gëmee baax na bu la gëm baax na waaye di wax ko pare naan xam naa doo ma gëm loolu moom nan koy may dindi ko moo tax Serigne Touba bëri na xasida yu bëri yoo xam ne bu ngi tëj day wax naan wallahu ala ma naqulu wakiil lii ñu doon wax de ci li ñu yàlla defal yàlla rek dañ ko seedeel kum neex nga gëm kum neex nga weddi fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur nit ki moom buy wax wala buy jël naka seedeel yàlla képp kuy weddi na weddi kuy gëm na gëm waaye di def bi si séntu nit ñi moom nan ko moytandiku ndax loolu day dugg ci buntu ngistal waaye ci biir xisatu Seydina Yuusuf war nañ see jàngate beneen jàngat ci biir jàngat boobu mooy nit ki war naa bàyyi lu mu def rek ne àdduna ko laaj lu mu def rek jamono moo ko laaj yenn saa yi sax day def lu naqari yàlla ne jamono moo ko laaj déedéet jamono laaju dara jamono moom jamono la rek nan bàyyi jamono nan bàyyi lu mu def na jamono moo ko laaj ndax Seydina Yuusuf soxna si nga xam ne moo ko doon sar di première dame tey bu ñu ko doon misaal taaru lool duggal moom ci pale bi tëj bunti yëpp rab moom képp ak moom ne ko damaa bëgg nga egg ci sama kaw soxna si wax ko loolu mu ne ko macha allah allahu akbar yàlla mi si yàlla du ko lànk ba tëdd sa naaj ñu wax soxna si bëgg kaa song Seydina Yuusuf daw soxna si teg ko loxo xëcc ko ngir bëgg mu ñëw farat mbug ma xottee kon bu foofu mënoon naa ne man a moom doog ci pale bi de buur bi nekk fii kenn gisuñu jamono ko laaj naa ànd ak moom rek sama paree moom ba pare jeex na waaye Seydina Yuusuf defuñu ko loolu mukk xalaat na buur bi yàlla fu munta nekk yàlla mu ngi koy gis subhanahu wa taala kon nan bàyyi lu mu dugg wala lu mu def rek ne jamono moo ko laaj nañ ne ànd ak suñu xel ànd ak suñu gëm-gëm ba keroog ñuy sës kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax waaye bokk na it ci li ñu war a jàngate ci xissatu Seydina Yuusuf alayhi salaatu wa salaam ndek nit yenn saa yi danañ ko convoqué police ba tëj ko yenn saa yi nit dégg ko commencé wax moom ndakate ka jurutoon ndakate nangam waaye de kenn ku ne xam ne ñii nekk ci biir koso yi suñ doonoon téeméer juróom benn fukki yi wala juróom-ñaar fukki yëpp dañ leen a tuumaal tooñ leen tëj leen ci biir koso waaye ñu set la nañ si joxe misaal rek suñ mag ñi fi nekkoon tubaab bi lu mu leen def ñu mu jël leen yóbbu leen fenn fu ne tasaare leen ci àdduna bi ngir lan ndax ñooñu ndax dañoo defoon bakkaar wala ndax suñ mag ñooñu danoon ñoom dañ daan tooñuñu diine ju weex tàll la doon woote tubaab bi contrôle leen seen tubaab gis ngeen ko nit nga jaxasee moom day yori ay arme day dajale ay taalibe ngir songu leen na Maba Jaxu doon def na la kee doon def yëpp ñu jël ko tuumaal ko yóbbu ko fanweeri at ak ñett ci loxo tubaab bi ndax daa defoon ak tooñaange déedéet kenn ku ne xam ne suñu réew mi moom booy seetee ni ñuy àtte nit dañ lay tooñ ba pare tuumaal rek tëj ci biir koso bi kon ndekati yow bu gis nit rek ñu ne tëj nañ ko rek wala convoqué nañ ko police rek nga yow sa laaj rek commencé wax ndax Seydina Yuusuf dañ kaa tuumaal teppal ko tëj ko ci biir koso ba waaye dafa nekk ci biir koso ba lépp fàttewul yàlla buur bi subhanahu wa taala suñu réew mi rek jamono ji toll rek kenn ku ne xam ne am na kon fi sonal lool ba di jëf ci moom ay pexe yu bëri te fekk yoo indoo bëri ku set la waaye ci biir jàngat yi war a jàngat yi ci biir xisatu Seydina Yuusuf nit ki dëkk te bu tegewu fi mu war a tegu rek fu mu mënta dem du soppeeku nit ki buñ ko yaree dañ ko war a yare jàngal ko lan ko war a jàngal nàmpatal ko fan ko war a nàmpatale fu mu mënta dem di ko jooju la yor du soppeeku waaye yenn saa yi gis nit koo xam ne day nekk ci biir bërëb baax lool rawatina suñu mbokk soxna yi yenn saa yi gis koo xam ne njëkk mu yom borom kër day baax lool mën a jaamu yàlla lool di col bu yiiw waaye jëkk-jëkk rek si beneen kër rek ndeysaan bu àggee yàqu si mu muuraay ba sànni commencé sol yére yu xat yére yu gàtt ilaa xëy yi kon ndekete nit ki moom bu amee gëm-gëm ci boppam rek ne daa war a baax rek fenn mënu koo soppi ndax Seydina Yuusuf la muy nekk sa biir koso ba lépp soppi ko ba mu nekkee buur ba tamit soppi ko
kon nan bàyyi xel suñu jub ak suñu melakaan fu mu mënta jëm di ko yóbbaale waaye ku baax la woon ndaxte ci biir question yooyu am na ku ko si doon wax naan ko inna narayka minal muhsinin yow kat wax dëgg yàlla baax rek la ma sa tamit baax rek la ma sa tamit waaye bi mu nekkee bu ñu demee ba nekk boobu yàlla dimbale ko kenn ko ne xam ne ne biñ sàkkoo ci moom ak njéggal daf leen a jéggal biñ sàkkoo ci moom ak njéggal daf leen a jéggal moo tax njéggale mbokk yi lu am solo lu baax la njéggal lu am solo la lu baax la waaye jéggale boole toog mën a fayu nag moo gën a di waaye doo dem ba sës na ndax bàyyi naa ko yàlla wala jéggal naa ko kenn ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi tooñ bu ñu leen mënut a tooñ ak tuumaal yi ñu leen doon tuumaal yëpp kenn ku ne xam ne rëy na lool métti na lool waaye bu Fathu Makka amee diine di am doole lool mbooloo mi yokk jumtukaay yi yokk xale yi yokk gëm-gëm bi gën a yokk gis ngeen la mu wax waa Makka jéggal naa ñëpp illa man uhdirat dimaa'uhum ba mu des ñoo xam ne dafa waxoon ne ñii moom ku leen gis nañ leen rey lu tax loolu ndax yonent bi dafa kon déedéet li siddati izaa'ihim li rasuli wa lil muslimin ndax ñoom danoo toroon lool ci jullit ñi daal leen bu ñu xatal yu métti moo tax yonent bi ne ñii moom bu ñu desee ci kaw suuf ku desee ñoom nañ leen rey ku desee ñoom nañ leen rey waaye Seydina Yusuf ku mën a baale la ndaxte gis ngeen baale bu googu mu baal mbokkam yooyee la ca aju yëpp waaye kenn ku ne xam ne ne Cheikhuna Ahmadul Khadim li ko tubaab bi sonal lépp ak liñ ko def génn ko ci ak njabootam xusuuri qallat wal ahdu anni tafarraqat samay bale yi tasaare nañ ko tàqale maag sama njaboot yëpp ma ci àll yoo xam ne yenn saa yi ma am fa noor yenn saa yi ma am fa nawet yëpp nekk sama kaw yàlla mayoon ko loo xam ne bu ñaanoon yàlla ne ko comme la Seydina Nuh ni ñaanoon yàlla laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara bu benn yéefar des ci kaw suuf su neexoon Cheikhuna Ahmadul Khadim ñaan yàlla loolee na ko benn tubaab des ci kaw suuf wala benn yéefar waaye defu ko lu mu wax afawtu anil a'da'i turra jéggal naa ñun yëpp kon mbokk yi ne ni baale kon fa man afa wa aslam fa ajruhu ala Allah képp koo xam ne yaa ngi jéggale rek yàlla mooy sa fay moo tax kenn ku ne xam ne yàlla fay na Seydina Yusuf fay na Seydina Mohamed fay na Cheikhuna Ahmadul Khadim ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi woon ci àdduna doon jëfandikoo bopp waaye ci biir xisatu Seydina Yusuf mbokk yi dana si jàngataat beneen jàngat mooy ndagate iñaan ak kiñaan innal xaasuda laa yafud ki iñaan moom du doon ab sang mukk waaye iñaan googee mooy awalu zanbin fi sama mooy bàkkaar bi njëkk a nekk ci kaw asamaan waaye awalu zanbin fil ardi it mooy bàkkaar bi njëkk a wàcc ci kaw suuf ana bu njëkk a def bàkkaar ci kaw asamaan muy iblis laanatullahi alayhi bi ko yàlla digalee mu sujjóot ci maam Adama aba wastakbar dafa lànk di ngandalu ak la jaxew lépp waaye ban bàkkaar yi moo njëkk a wàcc ci kaw suuf muy wa Xaabil xatala Haabil mooy ñaari mbokk yooyu ñaari seex yooyu kii amoon soxna su jongama kii amoon soxna su xale yam tuuti nii rek mu iñaane soxna su jongama si ba fexe ba rey ko bàkkaar boobee borom xam-xam wax na ne ba léegi nii képp ku rey ab bakkan te tey ko bàkkaar moom da ci am kon iñaan baaxul Seydina Yusuf noonu la ko ay mbokkam iñaane woon kon iñaan daal nan ko moytu bu baax a baax wax nañ sax iñaan day lekk ay jëf yu baax ni sawara di lekk mat iñaan day lekk jëf yu baax ni sawara di lekk am mat waaye ci biir xisar yi mbokk yi ñu jàngate si ne anna al xaqa wal baatila yubaarizaani abada dëgg ak neen dëgg ak i caaxaan ndaka jëkk dañuy lëw tooba ilaa yawmi diin kenn ku ne xam ne ñi nekk ci ay caaxaan
ak ñu nekk ci dëgg seet suuf gis nga leen rek ni nekk rek dañu mel ni ay uddu rek kon ndakate yow dëgg ak caaxaan dañuy léetoo ba faaw ndax fu muy feeñe ci biir xissatu Seydina Yusuf soxna si nga xam ne moo doon sàkk Seydina Yusuf xam nga sàkk boobu mu ko doon sàkk ay caaxaan la ndax ku nekk sa borom kër nga ne ko kaay ànd ak man kaay jaaloo man loolu kenn ko xam ne ay caaxaan la waaye Seydina Yusuf lànk gi mu lànkoon bañ ngir ragal boobu subhanahu wa taala kenn ko xam ne loolu mooy dëgg kon dëgg ak caaxaan ndekete lu fi yàgg la waaye lu fiy dañ la lu fiy des la ba ilaa abadin abidin waaye ci biir xësatu Seydina Yusuf mbokk yi war nañ see jàngate nit ki dafa war a def di organiser ab dundam di def li naan plan di taqatit ab dundam plan man kat bëgg naa am nangam wala bëgg naa kër su ma bëggee kër nu may def ndax damay jékki-jékki rek bu ay mi ngay bëri déedéet li nga njëkk a xalaat mooy naa jéem wut lu ma jënd ak par teg ca plan su ma bëggee wut lu ma jënd par nu may def ah est-ce que lu ma bokk ci natt yi ah est-ce que lu ma def nangam est-ce que lu ma def nangam noonu ngay commencé di teg boo jëndee ba noppi nga def fondement su ma bëggee fondement nu may def naa def ci kay lu ma am jox ko lu ma am jox ko lu ma am jox ko su ma amee njëgi nangam ak nangam mu jox ma commencé noonu lay nit di def di tax ci ak dundam ngir mu àgg fi mu jëm waaye doo jékki-jékki rek duggandoo ci benn mbir noo xam ne day dem ba ci digg ba mu am nga am ay gàllankoor lan nga defoon lépp mën naa yàq waaye tëj gi mu tëj Seydina Yusuf kenn ko xam ne ay pexe la woon ndax wax na ko li may sàkk ci yow boo laajtee rek na la wóor ne dana la mbugal mu métti wala dana la tëj ci biir kose waaye bi jigéen ñi Misra yi déggee xibaar bi ne ndeketu yoo soxna si moo doon sàkku Seydina Yusuf waaye Seydina Yusuf sàkku ko ndax xibaar bi siiw na ñëpp yëg nañ ko commencé di ka yedd di ka xas ba mu jot ci xibaar bi moom soxna si bi mu jotoo ci xibaar bi mu ne man ban pexe laa war a lal ba ñii lii ñu may yeddee dootu ñu ma ci yeddee ban pexe laa war a lal ba ñii lii ñu may yeddee dootu ñu ma ci yeddee mu xalaat ci boppam ne naa leen woo benn bis boo xam ne dama leen di defal benn ngan invité leen ñoom ñëpp ñu ñëw bi ñëwee ba soxna yëpp toog mu jëf leen ñaari sàpp ñii toog ko tamit ñii toog ko tamit mu digal surga yi ne leen indil leen ma teraanga yi ñu indi ko teraanga yi boole ci ay paap mu ne séddale leen ñu séddale mu jox kenn mu ne téye leen su ma leen joxe ndigal ne leen jëfandikoo loo rek lekk leen ak ngeen lekk ñëpp téewee ba xam ne gani jigéen ñi ñëpp am na mu ne surga yi ubbi leen Seydina Yusuf ngir mu indil ma man samay teraanga ngir moom teraanga boppam Seydina Yusuf moo ko indi li ñu si jublu mooy ba Seydina Yusuf ne tëll dugg rek ak taar bi ko yàlla ma yor jigéen ñi fruit bi ñu yoroon doon ko waaj a xewul xamatul ni ñuy def ba ñëpp doon mujj doon dagg seeni loxo ci la Alxuraan ne waxataana ay dayum na léegi nag comme que ñëpp dagg nañ seeni loxo ngir taaru Seydina Yusuf mu ne leen waaw kay sama plan bi ma doon lal ngir ngeen bàyyi yedd bi ngeen ma yedd man sama pexe kon réussir na yéen kii benn yoon rek ngeen ko gis ngeen caali kenn xamatul lu muy def yi ñëpp dagg ngeen seen loxo te man ak moom ñu dëkk ci pare bi kon man fekk ne man dama koy sàkk kon loolu yaakaar naa du gàcce ci man ci noonu ci la ko yàlla dimbalee ba yeddaay ngay door a wàññi kon nit war naa lal ay pexe ngir mën a yegg ci lu koy musal wala lu koy jëriñ waaye ci biir xisab Seydina Yusuf war nañ see jàngate ne ndeke ndombal tànk yi ñuy joxe moo xam ndombal tànk politique la wala ci daayira yi wala yeneen ci kër sëriñ bi wala yeneen yu caaju ndeke loolu kat du ak jay waaye aw sas la aw sas ñu ne la yaay président réew mi sas nan la war ngaa liggéeyal réew mi ñu ne la yaay député bi sas nan la war ngaa liggéeyal askan wi ñu ne la yaay maire bi sas nan la war ngaa liggéeyal gox ba nga nekk ñu ne la yaay nangam bi yaay président daayira bi yaay nangam bi war ngaa góorgóor bu baax a baax te liggéey te xam loo xam ne dañ la kaa jox ngir jay la waaye dañ la kaa jox ngir nga war a liggéey loo xam ne mooy jëriñ askan wi waaye ñu bëri dañuy yaakaar ne ñooy buum ñooy dund
di leen wax di wax doomu aadama yéen jiite lu leen neex di leen teg lu leen neex ñii sax ñàkk yërmande ci ñi nga xam ne ñi ñoo leen jiite te bokk na ci nattu yi yàlla di nattu ab jaam moo jox ko nit koo xam ne du ko yërëm du ko jéggal du ko dimbali te loolu nag ñu ngi koy commencé gis ci sunu réew mii moo tax ci biir laaj boo ko defee ba noppi da ngaa war a am njëriñ ci la nga doon laaj doxale ko na gën a rafete ndax Seydina Yusuf dafa wax ne ij'alni ala xazaa'ini al-ardi inni xafiisun alim moo sàkk woon ne jox leen ma ndombal tànk ma yor magasin yi dinaa ko réglé kenn ku nekk la ca war a am ak nam war a doxe lépp incha allah dinaa ko toppatoo ku ko xam la ku am expérience bi la kon loolu it lu am solo la di laaj yoo xam ne mën nga kaa liggéey waaye ñu xamante ne ba tey mbëggeel ndekete dafa am xel mbëggeel dafa am xel ana fu muy feeñ ci xisatu Seydina Yusuf fi mu waxee ne inni la ajidu riha Yusuf man kat xetu Seydina Yusuf mu ngi may xeeñ fi ma toll waaye xam naa yéen ñi toog fii wër ma xam naa du ngeen ma gëm da ngeen yaakaar ne man waxi mag laa wax wala damaa naat wala damaa caali fekk yow Seydina Yusuf ñoom ñaar dañuy waa di gisee ba mu jëlee simis ba Seydina Yusuf mbubbam ma jox ko mbokkam ya ndax yàlla dafa def mu delloowaat ko ci moom mu jox ko mbokkam yi ne leen soo leen àggee ci sama waajur nañ ko sànni bi mbokk di indi simis bi nag mbubbam mi ci la wax ne xetu Yusuf mi may xeeñ kon ndekete mbëggeel am na xel waaye bokk na ci li nga xam ne moom la war a jàngate ci biir xisal yi képp koo xam ne yàlla wërsëgale na njaboot muy ay doom wala ay soxna la la war sa diggante ak ñoom mi nga yemale leen sa kémt lay gàttal yemale dafa baax loolu mbokk yi jéema maa ngi ci ñoom bëgg ñëpp ndax Seydina Yusuf la ko yóbbee musiba boobu mu nekk ak tolof yooyu mu jàppante woon kenn ko ne xam ne Seydina Yaqub dafa jëloon Seydina Yusuf def ko ci xol bi moom la gënoon bëgg génnul ko woon bëgg googu mu ko gënoon bëgg nag ci ak njabootam ci la njaboot bi fiire ci moom ci la njaboot bi fiire Seydina Yusuf ne nan ko sàkkal pexe bëggoon kaa rey ba tàmbal ko ci biir teen boobee xam nga xale ba ndox nga jël ko tàmbal ko ci biir teen da nga kaa bëgg a faat kon loolu li koy waral mooy waajur bu ne moo xam am caat la donte yenn saa yi sax ñu naan caat bi dañuy gën a bëgg ak yooyu waaye bu ko fësal yenn fësal yi bay ay magam xam ne que ñun suñu waajur bii diw mi la gën a bëgg waaye rawatina bu fekkee ne danoo doon ay doomi wujju nga ne doomu aaw bi laa gën a bëgg wala doomu ñaareel wala doomu ñetteel bi mbokk yi nan def très attention suñu njaboot yenn saa yi njaboot gi jaxasoo gi ni jaxasoo bàyyi ko ci kenn ku ci waajur yi waajur yi dañuy yemale ki jiitu ñoo xam ne kii mooy seen mag na ñëpp topp mag gi ña ca war a topp nga xamale na ngeen topp ci diw ku ci jàdd yoon bul xool ne dërëm la may jox bul xool ne ñaar dërëm la may jox naka wax na ko yow yaa nekk ci yoon kii seen kilifa la dañ kaa war a topp dañ kaa war a digal dañ kaa war a déggal waaye ñu bëri borom alal jël li ñu jël teg ca kaw wala ki ma gën a bëgg yaayam rek laa jël teg ca kaw loolu waaye du nan ko may ci ndoxu njaboot bu bëri jaxasoo nan te bàyyi ko kenn ku ci waajur yi moo tax njabootu Seydina Yaqub ko jaxasoo ko ñu jaxasoo woon foofu rek la bàyyi ko woon waaye mbokk yi it si biir xisatu Seydina Yusuf ndaxte ñoom ñoo xool is qaalu la Yusuf wa axuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna wa nahnu lahu usba waaye ñu xamee si ne ba tey ci xisatu Seydina Yusuf képp koo xam ne tàbbi nga ci am mbir képp koo xam ne tàbbi nga ci am mbir tàbbi nga ca tàbbi bu fekkee ne daa am koo xam ne yaakaar nga ne boo ko waxee si mbir moom mu xel ci ne dimbali la dara nekk ci nga sàkk ci moom intervention wax ko ndax mu dimbali la xel ci la nga génn ci sa mbir moom nga nekk ndax Seydina Yusuf waxoon na benn waay ne ko uskurni inda rabbik foofu rabb bokkut ak yàlla boobu subhanahu wa taala waaye ci buur bi la ko yóbbati na ko bu àggee kat man
naa wax buur bi ne ko man maa ngi nii ci kaso bi maa ngi ci kaso bi ba léegi ba xam ndax dana mën a génneem yooyu kon sàkk intervention ndakate am na solo dara nekk ci waaye ñu xamante ne yàlla bu bëggee yëkkati ab jaamam wala bu bëggee feeñal mbir doomu aadama lottu na ca doomu aadama lottu na ca ndax kenn ku ne xam ne fi ñu jaarale Seydina Yuusuf ci ay musiba ci ay xat-xat ci ay tolof-tolof bëri na lool waaye yàlla bi nga bëgg na feeñal tax na kenn mënu na ko dara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit kenn ku ne gis na ko ay mbokkam nan ko sonale woon génne ko damu bañam ci ay xeex jafe-jafe yu ne teg nañ ko waaye yàlla bëgg a yëkkati diinam ji rek moo tax kenn mënulu ko dara waaye ñu xamee ci ba tey ne ndagate ki def musiba ndagate yenn saa yi mooy ëpp làmmiñ ki tooñ ñaari nit bu ñu amee jafe-jafe yenn saa yi xoolal ku ëpp làmmiñ yenn saa yi kooku rek mooy tooñ kat la ndax soxna si bi Seydina Yuusuf dee daw muy ubbi bunt bi yàlla dafa dogale borom këram bi di yegg soxna si njëkkante na ko maa jazaa'u man araada bi ahlika suu'an illaa an yusjana aw azaabun aliim waa yow ku tedd lan mooy fay ki nga xam ne day ñëw ba ci sa njaboot nan leen a def lu bon kii yi xanaa dañ kaa war a tëj wala ñu takki moom mbugal mu méttee métti yow yaa ngi tudd pare di ëpp làmmiñ kon ndekete ab tooñkat surtout day ëpp làmmiñ ñi nga xam ne ñoom la tooñ mooy yenn saa yi nga gis rek tooñ nit ba pare dem police jiitu ko fa porte plainte ko dem wuti avocat toog di nga xaar tooñ nit ba pare dem police jiitu ko fa ëpp ko làmmiñ kon tooñkat yi ñoom yenn saa yi dañuy bëri li ñuy wax lool waaye ci biir xisa bi war nañ cee xamee ne al hukmu bil adli lu islam sàkku la nit buy atte na atte ci maanu atte ci dëgg donte li muy atte ci boppam lay dellu wala ci ak njabootam ndax kenn ku ne xam ne ne borom kër yi soxna soosee muy buur bi mu déggee ñoom ñaar kenn ku ne wax dafa sàkku ay information yu leer a leer ci la yàlla nare dimbale Seydina Yuusuf ban wax ne kat am na benn xale boo xam ne fekke woon na ko xale bu ndaw bu nekkoon ci biir pale bi ñu ne kon Seydina Yuusuf ne nan ko woo xale bi bu dikkee seedeel mu dikk mu jox ko ndigal na ko seedeel am nga ci sa ndigal sa borom tout tànk bi ne xool leen ba xam bu fekkee ne kat boobu Seydina Yuusuf mii xottu ko na ci kanam dana xam ne moom Seydina Yuusuf mii moo doon jéem a sàkku ndaw si ko seet la waaye boo doon xoolee mbir mi bu xottu ko ci ginnaaw dina xam ne soxna si moo ko doon sàkku waaye Seydina Yuusuf ko seet la bi buur bi wëlbatee Seydina Yuusuf xool nag dëgg ma mu ngi xotti ko ca ginnaaw waaye gis nga mu atte dëgg na ko kat yow mi yaa aji tooñ yow soxna si yow yaa aji tooñ waaye yëmutuñu ne ko yaa aji tooñ waaye daf ko jox ndigal ne ko istaghfiri li dhanbik nanga jéggulu sa bàkkaar bi nga def jéggulu ko waaye nekkati boo àttee ñaar ñi ba noppi yoon la kon nga wax aji tooñ ji jéggulu ndax salaasam loolu la ñu jàngaloon unsur axaaka zaaliman aw mazluuman sa mbokk kat nanga dimbale bu tooñee wala buñ ko tooñee borom na muy dañuy wax ne foofu saxaaba yi dañ feeraat ne ko buñ ko tooñee de moom dana xam dimbale waaye bu tooñee nu mu ngi dimbale yonent bi ne da ngay jàpp si loxoom wan ko lu tax nga ne ko yaa tooñ wan ko lu tax mu tooñ nga ne ko kii li nga wax bulu ko gaaw wala li nga def bulu ko def ba mu xam ne kat man ndakate maa jàdd yoon kon ndakate attee nit rek ñoom ñaar dem rek baax na waaye la ci gën mooy nga leeral aji tooñ yi ne ko yow kat yaa tooñ te li nga tooñee lii moo tax nga tooñ jéggul mu mën a jéggul waaye daanañ si xamee ba tey ne képp ku tàgg ci am mbir wala ku nekk ci mbir ñu la ciy yedd di la ci xas boo bëggee nokk ci yeddee ak xas ya na nga fexe ba loolu nga nekk na nga ci xëcc ñoo xam ne ña nga ca ña la koy yedd woo leen ci li nga nekk suñ dikkee ñam li nga nekk rek soo moytuwul rek moom dana bàyyee yedd gi nga yedd
moo xewal ca invitation ba nga xam ne moo na ko ci soxna yi waaye ñu xamee ci biir xisatu Seydina Yuusuf muñ la am solo la muñ la am solo la kon na ni muñ bu baax a baax ndax ku muñ wala nee na ku muñ doo muñ kon na ni muñ waaye ñu xamee ni Seydina Yuusuf téye gi mu téye rakam joojee pexe la yum la lool ndax bi ndikkee di sàkku ndimbal mu ne leen dem leen ngeen teewal beneen mbokk ma waaye bi ñuy dem dafa woo Bunyaamin jël mikiyaal bi def ko ci bagage bi na ko mën a yow képp ak yàlla bu kenn xam bi ñu demee bay génn mu woo leen ne leen yéen kat am ngeen loo leen sàcc ngir bëgg a teere ñu ne léegi bu fekk ci bagage bi ci moom rek ñun suñu àtte yéen loolu leen àtte ñu ne ko dañ koy téye ci la defee fexe yooyu ba téye waaye ñu bañ a nangu yëg am tuuma gaaw a nangu tuuma nit ki def wax la ne dara nit moo def dara wala nit moo wax dara rek nga fas yéene kaw tuumal loolu it nan ko moytu ko baax a baax ndax dana feeñ ci biir xisatu Seydina Yuusuf waaye dañu xam ne ba tey ndeke nit dana nekk ci bërëb bu am solo wala mu nekk ak ku am solo ku yàlla may ku yàlla dafa tawfiix du mën a jëriñoo ci moom mukk ndax ñi nga xam ne ñoo jaay Seydina Yuusuf buñ xamoon njëriñal Seydina Yuusuf duñ ko jaay kon ndekete nit dana nekk ci bërëb war faa jëriñoo war a nekk ak waa ju baax war a jëriñoo ci waa ju baax joojee war a nekk ak borom xam-xam war a jëriñoo ci borom xam-xam bi di xoole di sàggat di xeeb di xoole di sàggat ba yàlla jëlee ko xookee nit ñi war a sax ñooy gën a jëriñoo ci moom moo tax washtarahu bi samanin baxsin daraahima maaduda wa kaanu fiihi min as-saa'iliin loolee lu leen ko yóbbu mooy danoo xamutoon wàccuwaayu Seydina Yuusuf inda rabbihi subhaanahu wa taala waaye ñu xamee ne ndekete nit ñi seenu bon waaye day sàggat ba ndeysaan ba mu dem ñu naan ndeysaan moonte ko baaxoon na de moonte fajoon na aajo di moonte moo xamoon di ak nangam wala xam-xam bu bëri ba lépp yóbbu na ko loolu lépp nag am njëriñ nit ki boo nekkee moom xam ci moom ak baax del def ci moom di ko jëriñ di ko jege ngir nga mën a jëriñoo ci am baaxam soo dëkkee borom xam-xam mu leer na yaa ngi sa diine loo xam ne lu bëri xamoo ko waaye bu gàttal bu am kersa ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna alquran kon dem na laaj yi ay xam ñu xamal leen waaye ñu bëri ñu ngi ay masail ay yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo seen dund rawatina ci biir néegi sëy yi yoo xam ne war a laaj borom xam-xam yi te laaj ko toog rek gàttal ko kon loolu it mbokk yi nan nga may dund ko waaye ñu xamee si mbokk yi ba tey ci biir xisatu Seydina Yuusuf ndeke yow képp koo xam ne yaa ngi yore ab surga képp koo xam ne amee nga ab surga sa place wala sa tool wala sa lu mënta doon daal yow nga benn waaye boo xam ne yaa koy fay kooku na nga war a jëflante moom warut a nekk leneen lu jëflante bu rafet kenn ku nekk war ngaa jëflante moom jëflante bu rafet ci say surga am ci moom ak yërmande nag am ci ñoom yërmande bu rëy lépp loo leen di teg xalaatal bu nekkoon sa doom ndax nekk ko teg lépp loo leen di indi ci ay jafe-jafe xalaatal ndax bu nekkoon say doom ndax da nga leen ko teg waaye it képp koo xam ne dañ laa dénk ak doom mooy nit jël doomam ne joxale ma ko yaay di wala joxale ko bàyyi di ngir mu yaral ma ko yaroo fa képp koo xam ne def na la loolee war ngaa am góorgóorlu ak farlu ca loolu ñu la jox ndax ci biir xisa bi moom cee feeñe mooy buur bi li mu waxoon soxna si rek lan ko waxoon mooy akrimi maswaa na nga góorgóor ci moom de na nga am yitte ci moom na nga toppatoo na nga taxaw asa an yanfaana aw nattaxidahu walada kon loolu waral ngaa bàyyi xel bu baax a baax kon képp koo xam ne jox na la xale mu nekk ci yow war ngay sàmmante ak moom war ngay jàppale war ngay dimbale xalaat ne bu nekkoon sa doom ka lii laa ko war a defal nga koy defal la nga mën a defal sa kéem lay kàttan la nga mënul nag nga bàyyi ko ak yàlla kon moo tax
Seydina Yuusuf mujj na leen a jëriñ mujj buur di tuub ñu am ay xéwal am ay teraanga ak ay xarit yëpp waaye ndekete it war na góorgóorlu ci nga xam ne mooy soxna yi nekk ci biir kër yi di liggéey di daan seen doole yow borom kër gi war ngaa xool sa soxna li muy jëflante ak ñoom ndax yenn saa yi ñu sof leen liggéey bu diis boo xam ne moom soxna si bëgg ko sëfoon du dem ak moom wala doomam ñëmu koo sax liggéey bu diis boobu wala liggéey bu métti boobu dana yaakaar ne lu ñëw rek moom moo ko parce que moo engagé moo bind dëgg la moo engagé moo bind ndax amul pexe bu amul pexe bu soñoon yàlla ay milliards la ko jox wala ay millions mu toog ci wetu yaay ak bàyyi di leen teral waaye yàlla moo séddalee noonu kon ñëpp yemuñu doole ñëpp yemuñu kàttan bul gis rek ne moo soxla wala moo dikk rek lépp laa ko war a teg déedéet boo defee loolu da ngay juum kon mbokk loolu na ni am yërmande baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom la ñu yàlla boole waaye ci biir yi xissa bi ñu xame si tamit ba tey comme nan ko waxee woon ci wàllum barab warut a mën a soppi doomu aadama ak baraba nu munta baraboo yenn saa yi nga gis nit koo xam ne dañ koy xame ci ab koñ ak baax ak jub ak sell mu dem ci beneen dëkk ñu naan réew sangam dafa dem soppi mu dem rek commencé soppi yooyu nañ koy moytu ko di ko bàyyi xel bu baax a baax mu mel ne loolu lañ indi woon ci ay jàngat ci xisatu Seydina Yuusuf alayhi salaatu wasalaam liñ ci yokk rek balaa kilifa gee ñëw mooy ñu bàyyi xel ne lii ñu la def ci wàllum weeru koor mi képp koo xam ne am nga kàttan bi ak man bi mën a saxal weeru jot wu ne nga tànn sa ñetti fan woor ko lu baax la weer wu ne nga tànn sa ñetti fan woor ko noo ko mënta wooree ñii dañuy tànn ayaamu biir fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom waaye boo ko mënta def noonu tamit boo mën a dàkk altine yi wala nga mën a dàkk alxamis yi di ko def lu baax la ci ak dund lu baax la ci wér gi yaram tey ay tiyaaba ju dul jeex la ndaxte alxuraan dafa wax ne wal asratu bi asri wal hasanatu bi asri amsaaliha bu nekk loolu maa ngi jégul ci aaya bi kon nit bu defee lu baax yàlla daf koy fulal nga woor benn fan ñu def ko fukk kon weer yi amagul fukki fan nga wooraat beneen fan ñu def ko fukk muy ñaar fukk nga wooraat beneen fan ñu def ko fukk muy fanweer kon weer woowu ñetti fan nga ci woor yàlla defal na nga weer wëru nga woor weer wër waaye loolu boo ko continuer ba weeru koor dikkaat kon yow at mépp woor nga ko te loolu yaakaar naa méttiwul soo dee tànn altine wala alxamis yi wala ayaamul bi yooyu dana baax la mbokk yi waaye ñu continuer naafila yi nga xam ne ko doon def muy fukki raaka ak ñett fukki raaka yi ak sabaan bi tari muy fukki raaka ak ñett waaye ñu bëri buñ sëlmalee dee rek dañ siy dóor sabaan bi tari dem seen yoon dëgg la baax na waaye danoo jàng ci am xadis bu wax ne danañ dem ba yomal xiyaam lan fay njëkk a xool mooy wàllu julli buñ xoolee fay julli yëpp mat fële laay xam waaye buñ xoolee julli yi matul yàlla day wax naan malaaka yi ndax xool leen sama jaam bi ndax daana def ay naafila buñ xoolee nga daan def ay naafila mun a jëlee naafila yooyu ngeen mottale ko ay points 100 la waroon am door a bi àjjana am na 90 ñu xool naafila yi mat 40 wala naafila yi mat 50 bu baax da ngay tabbi àjjana kon nañu góorgóorlu ci naafila koor am na ñu bëri na xanaa man de bu mag ba rek dëgg la bu mag ba rek mooy farata waaye naafila yooyee day mottali bu mag la nga doon juum wala la nga doon def ay retiré kon nañu góorgóorlu baax a baax ci loolu boo jullee ba noppi aussi yéene def ci naafila fukki rakka ak ñett boo mënee alam tara ba naaj baax na boo ko mën loo ci mën a tere baax na loo ci mën a tere baax na bokk na ci li ñuy dénkaane ba tey ci wàllu sàmm ndax kenn ku ne xam ne doomu aadama bu wóoree ni muy sàmmoon te mu diggante ma boroomam bañ a lekk bañ a naan ngir ku mu nekk yàlla mu koy ji loolu kenn ku ne war na kaa bàyyi xel ne boo demee bay tàbbi ci loo xam ne neexul yàlla bàyyi xel ne yàlla ma doon gis ba ma wooree xam ne tëj naa su ne lekkuma naanuma tey jii yàlla ni may gis ndaw sii ma nar a sëgg ci moom nar a defa moom naka sudul noonu yàlla muy may gis alalu jàmbur jii ma nar a jël yàlla muy may gis
kii ma nar a tiriyaa xam ne leer na ma alal ji ma naka nar a tiriyaa léwu ma yàlla mi may gis marchandise mii nga xam ne maa ngi koy jaay te am na sikk te kii gisu ko waaye yàlla mi may gis kon naa bañ a jaay marchandise mi lu dul moo ko sikk si nekk kon bàyyi xel bi ñu doon bàyyi xel ci yàlla ci biir koor gi war na continuer suñu dund loolu moo tax ñuy laab loolu moo tax ñuy àgg fa dëgg bi di àgg kon loolu ñu bàyyi ko xel ci wàllum koor gi waaye dimbalante gi ñu daan dimbalante ci wàllum koor gi doxal ma koy suukar koor doxal ma koy nangam doxal ma koy ndogu nay continuer mbokk yi nay continuer bu mu dagg mukk ndax loolu tiyaaba rek la lu baax rek la nit ki di ko dimbalee na sa wërsëg toll dara nit ci yu baax rek la waaye buñ ko jaglee weer koor rek ne si samay ndimbal moom weer koor rek laa koy génne baax na waaye la gën a baax mooy say ndimbal yi nga daan def ci weer koor yi nay continuer kon buñ ci gàttal ndaxte joxe sa alal kat dafa nekk wàccuwaay bu am solo ci wàllu diine ji alxuraan indi na ci ay tomb yu bëree bëri finance ci alal ci la ñoom Seydina Aboubacar waxewoon ne Seydina Ousmane mii de bis naka tey bàyyi na noonu diirante moom mu mbagg ndax dana laaj ko mu am lu mu dem indi ñu laaj Aboubacar mu dem indi Seydina Ousmane ban ko laajee moom mu dem indi la nekkoon ci kër ga yëpp di ko joxe ko yonente bi ne ko ana la fa wàcc mu ne wàcce naa leen yàlla ak yonenteem yonente bi waxoon du rëy doo jeex bi ko Aboubacar déggee ne man kay naa bàyyeen bis naka tey bàyyi naa diirante mbagg Seydina Ousmane ndax raw nañu ba faw li kenn mooy joxe ci alal xasul Tabuk tiit kenn ko na xam ne joxe alalam muy alal ju bëri moo taxoon yonente ba ko maa darra Ousmane maa faala ba'da al-yawm Ousmane de moom lu ko neex mu def gis na ko tey yàlla tuddatu ko dara mbaa yàlla noonu mbaa yàlla nag comme ni ko sooy di faral di waxee ne bokkut ak koo xam ne da laabu na la yemal fii kon mbaa yàlla lan nga defoon amul lenn lu muy def loo xam ne yàlla dana ko ci toog waaye ñu xam ci biir weeru koor yi war na noo góorgóorlaat baax a baax ci not bakkan yi te not bakkan yi ci wàllum ci nit mu def rek lu ko lomb rek mu jënd lekk ndax mbàq gi dafa am benn appareil boo xam ne dafa laaj noppal boo ko sonalee rek mën nga indi sa bopp ay tawat yoo xam ne doo ko yëg waaye ñu xam ne ci biir koor gi ndekete am na ay doomu aadama yuy xiif ndax yow daa nga xëy suba 5h33 wala 5h31 ba 19h25 wala 19h24 doo lekk doo naan kon war nga xam ne ndekete yàlla am na ay mbindeef yu mu sàkk yoo xam ne danañ toog bis lu mat fukki wax wala lu mat juróom-ñeenti wax aw ñam di dugg seen gémmiñ kon boo xëy suba maanaam ndékki lu baax maanaam añ bu baax maanaam reer bu baax xalaatal ne kat tey jii lii ma tiim am na ñu ko tiim kon nit bu duggee ci yow di sàkk si yow dimbal war nga koy dimbale xam ne naka xiif mi ngi ci àdduna bi rawatina suñu jamono ji métti ji xam naa incha allah dañuy fas yéene taxawal foofu rek di ñaan yàlla nangu ñu suñu koor defal ñu tawfeex nangu ñu jaamu yàlla yi ñu ngi leen baal bu baax a baax ci di leen baal di fàttali mbokk yi rawatina yi nga xam ne ñu ngi ci njabootu Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu muy commission alani saqaafi bi nga xam ne ñoo nekk ci biir njaboot gi di fas yéene doxal wàllum xam-xam yi yoroon waxtaani koor yi ci njiiteel al imam bi ak sëñ Cheikh Diop ak ñi nga àndaloon ñëpp yor commission jumaa ji nekk ca barab ya di taxawu way dawle yi ñoom de am na daara joo xam ne dañ ko ubbi daara ji nag daara yi saalihaat la tudd mooy soxna yi am na ay suñu yaay yu nekk ci biir am na suñuy mag am na suñu doon am na suñuy rak ngir jàngal soxna yi jullit ñi ñu xam seen diine yar leen ci yaru lislaam te duñu laaj benn dërëm loolu am na ci biir kër sëñ Omar Diop boo xam ne lañu saxaat ñi ciy góorgóorlu ña ngi def lu man seen kéemtalaay kàttan képp boo xam ne bëgg sa njaboot jaar te naka sëñ Omar ñaane woon nam ko ñaane woon Sëriñ Tuubaa jamia nasli zakara wa unsa min ibadillahi salihin maa ngi lay ñaan góor ak jigéen ñëpp nan bokk ci jaamu yàlla yi gën a baax loolu sëñ Omar ñaanoon kuy ñaan da ngay ñaan yàlla la nga gën a bëgg ndax yàlla moom lépp yàlla tëru dara maa indakum yanfadu maa indallahi baax na li nekk ci yéen day jeex
moo tax suñu man foofu la tuddee sëñ Tuubaa nag ba muy ñaan lu mu ñaan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu ay sëñ yu baax yoo xam ne ñoo meen taxawal lii ma koy naan mooy liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam mooy liggéeyal islam kenn ku xam ne yàlla may na ko kon ñu nit fas yéene nañ ñaan suñu man googee fas nañ yéene ñaan gi doon ñaan goo xam ne ñëpp dañ di teg seen bët amul fay benn dërëm dana la fas yéene jàngal sa diine li lay tere daal mooy doo def boppum nen doo sol tubéy doo sol lu gàtt waxtu junni juróom yi da nga ca góorgóorlu ca képp laay kattan boo mun gànn loolu nag ñi nga xam ne jot nañ see tàbbi te seen i kilifa di dégg kàddu gi ñu ngi leen di ñaan ñu jàppale ñu ci côté boobu suñ leen gisee ñu def bopp nen ñu soññu leen ne leen xanaa bokk ci daara ji suñ leen gisee julliwul ñu soññu leen xanaa bokk ci daara ji suñ leen gisee ñu naan sol ko bon ñu leen xanaa bokk la ci daara ji wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu